sëriñ bi nag coonaam bii yàllaa ko koy fay, yonent bi fay ko ko, sëñ Tuubaa fay ko ko. loolu moom aju wut ci ñun ñi topp sëñ Cheikh Balla wala ñu dëkk ci dëkk bi. bu doon suñ njariñul bopp donga Alaaji Maam Cerno du faj jenn yitteem. ñun ñoo gën a néew ci ñi koy jariñ ci kaw suuf, te moo ne de ñun ñooy ñi nga xam ne ñoom la gën a sonn ci kaw suuf. ndax lan ndénkaan la amee, te ki ko dénk foofu la am, ki ko dénk foofu la tëdd, ki ko dénk foofay wàccaayam, ki ko dénk boo léegi foofu lay dekke ànd ak ñun jëm ca kanamu sëñ Tuubaa muy sëñ Cheikh Awa Balla. loolu rek moo tax muy sonn ci dëkk bi, waaye du bëgg alal, du bëgg dëkk, du bëgg njaboot, du bëgg baat, du bëgg dajale koomum àdduna. ndax teral ba teral jeex li ko sëñ Tuubaa defal ci teraanga, te ku ko xamut man ko koo terale te yàlla tax, aggul ci ku ko xam terale ko. kon lum ñu woo rek njariñul boppam nekku ca, suñ njariñ képp moo ca nekk. te mboolem képp ku yeewoo ci dëkk bi wax ji wax jëpp am nga ci responsabilité, muy ku ci juum ak ku ci juumut am nga ci responsabilité. waaye noppal ko jot na ci kàddu, noppal ko ci aw yaramam jot na, noppal ko itam ci kër gi jot na, noppal ko itam ci suñuy jikko jot na. maa ngi jégalu nag ci kàddu yi, dafa fees ci sama xol muy lu mën a sër, te man li ma wax bu ma noppee wax li nekk ci man bisul tey yàlla na ma fi suñu borom jëlee. li ma gëm rek laay wax, li may dund itam nekk sama xol loolu laay wax. neneen nu waay attee kooku su suwaa la. maa ngi jégalu ñëpp di balu ñëpp ak waaye war na noo xoolaat bu baax a baax Daaru Maan lan moo di doxinam. ma di lancé waale benn message bu gàtt, muy doomi dëkk bi nekk ci biir dëkk bi am nañ responsabilité ci biir dëkk bi ñoom, gannaaw doon gin doon ay doomi magi taalibe, ngir boole seen jikko, boole seen bopp, ngir fas yéene taxawal ay commission yoo xam ne si ne tey mooy saytu ndonal mag ñi ci biir Daaru Manaan comme ni ko dëkk yëpp amee. te loolu lu war a am la, te waruñu cee xaar kenn lu dul ñun sàkku ci ndigal sëriñ bi doxal ko suñu bopp. ndax dëkk bi lu ci mën di yàqu ñun ñii dong lay amal intérêt bu ëllëgee. ndax ku ne ci àll bi tey di liggéey ñu ne la Daaru Manaan lu ñaaw am na fa, yow lay njëkk a naqari boo des goro. boo ne lu rafet am na fa da ngay siggi mu doon sa fierté. te lépp lu ñu fi def ci lu ñaawet ña ci àllaaxira am nañ ci seen responsabilité boo xam ne ñun amel nañ leen ko ca, ndax ma nga leen di metti te ñoom mënuñu ci dara, ndax du tee ñoom ñi ngi gis suñu jëf fii ci àdduna. kon jot na sëkk ñun ñu rafetalaat suñu doxin fii ci biir dëkk bi. loolu nag ñëpp laa ko adressé, ñëpp kuy tuddoo sëñ Cheikh Awa Balla rek te topp ci ginnaaw Maam Cerno rek, koo yaakaar ne bàyyi naa ko ci moom laa tàmbalee sàmm ndonal dëkk bi ñun ñëpp la war. wasalaamaaleykum wa rahmatullah.